salaam xam naa ne nag qualité image bi du normal parce que sama téléphone bi comme ni nga ko gisee dafa daanu écran bi yàqu quoi xam nga mais Bougane mi laa mënta fanaanoo tey gis nga Bougane ñu comprendre nañ la xam nañ fu ngay waxee muy nit bu yoree alcool yow nga am góom fiig rombuloo ko day foog ni alcool bi ci góomam ba la jëm est-ce que dégg ngeen li ma wax ma ne nit bu yoree alcool yow nga yor góom fii doxul ba romb la da nga yaakaar ni alcoolam boobu ci sa góom bi la jëm xam nga luy fulla ak fayda mooy nga dem fay maa ngi dégg nga ni xaw ma lan sëb la xaw ma sëg la ko bënn gi ci biir xam nga lan moo ko war a bënn mooy nga dem fay Bougane nekkoo ci dëgg te yow xam nga ni nekkuloo ci dëgg yow ni ma la xamee ak ni la Sénégalais yi xamee ak sa làmmiñ bu rëy ak sa mën a dund lu dëgg te dundoo dëgg boo nekkoon ci dëgg woo nga waa BBC woo waa France 24 woo site Le Monde woo site yëpp parce que bugguloo Ousmane Sonko sa problème mooy bugguloo Ousmane Sonko ñëw naa fa di waxtaan ak yow pour nga ñëw ànd ak population bi te pourtant nii ma la ko waxee mooy dama la waxoon sa bureau ma ne la bis bu ma leeree ni yow Sénégal ñor la sa bopp la ñor ma def vidéo ni Bougane boppam moo ko ñor te effectivement yow sa bopp rek moo la ñor Bougane sa bopp rek nga moo la intéressé keneen intéressé wu la mais dama ni demal nga fay loolu mooy fula loolu mooy fayda du dëgg boo nekkoon ci dëgg ak sa làmmiñ bu dang bii kenn du dégg comme nekkoo ci dëgg nag demal nga fay moo gën ngay cof daw jërë ngeen jëf